xam nga lu ma neex ci Ousmane Sonko mais moom il ne suit pas la masse takkul ay erreur maanaam du dégg ñuy wax lii rek mu topp loolu déedéet xoolal angle bu mu génnee ci Guinée dama gën a daanu leer non sëñ bi chaque jour mu ubbi kaamilu politique bi dóor benn saar ma kii Ousmane Sonko ne leen saa waay ñun africains yi foo dem ci monde bi ñoo jël ndaarde ci wàllu immigration fu ñu dem dañuy buntu xatal bu ñu jëlee Nicaragua ñu ne yoon bi yàqu na waa Turquie commencé ñu laaj visa Espagne ne bu leen fi transité boo demee fële na lay France ñun immigration intelligente boo amul yii bu fa ñëw léegi nag Guinée bi jógee fii Guinée di ñëw Sénégal jàpp ne mën am vie meilleure ndax Guinée bi kat Sénégalais bi ëppalewu ko de barke rasulaay bu doon suufa koom-koom kese ëppalewu ñu leen waaye tey jii maanaam ñoo bokk feebar njiit yu bon la ñu am parce que ñoom it dañu am ay njiit yu bon boo la ci de attardé wu ci ay affaire yu indi loolu da moo yàqal Guinée waaye ñi seen dëkk Guinée yi ngeen di suufeel nii barke rasulaay Sénégalais yi boo xefoon ñoo doon ut visa ñun pour dem Guinée dafa dugg mais tey ñi manque d'organisation la ñu am donc Ousmane Sonko nee na saa waay problème bi du ay Guinée bàyyi boo mu liggéey ne Guinée la waaye nag tey ji nañ jéem a fexe ba maanaam tey ji Guinée bu duggee Sénégal isien fii mu am ay papier di contribuer ci développement kii économie sénégalaise bi mais xool loolu mooy élégance mais niñ bàyyi affaire yi fitna ay Guinée suñu dëkk ñi kay ñi ngi fi 3 millions ñi ngi fi kii saa waay léegi yow bu ñu defoon kii nag comme États-Unis d'Afrique fu la neex nga dem mais ñun foofu la ñu war a xalaatee jàppalante suñu bopp Ousmane Sonko loolu tax mu neex ma mënu na nekk rek def récupération naan Guinée ni ñu génn dañu sakkan mu leen déedéet c'est nos frères dañu leen jëm a jàppale suñu bopp ñu Afrique tu vois te xam na ne tey ji maanaam Guinée du seen ñàkk fayda manque d'organisation la parce que ku fii dañuy ñëw di xaaraan si waaye seen kër baay am na lu ñu lekk jaajëf Ousmane Sonko moom su ma lay seetaan damay gën a bëgg barke alxuraanul karim waa ji moo am franc parler waa ji moom yërmande man loolu ma nekk Ousmane Sonko moom dafa may idéem mais du ñëw di suivre la masse ay Guinée yi fi bëri ñoo fi indi feebar wala non Ousmane Sonko vraiment man rëccuma la li ma la toppee quoi barke alxuraanul karim parce que dama lay gis damay xalaat nga koy lipa damay xool nga may waxal lu ma bëgg a wax wala ngay gisee foo xam ne tey ji man fa laay kii yooyu quoi vraiment njiit nga quoi